asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziara ci àjjuma ñu di leen waxal jumaa mubarak comme niñ koy baaxoo di ànd ak yéen rek ci tegtal yi ñu leen di faral di leen koy may te muy tegtal ñaare yu gàtt tey nag dañ leen a indil wala mbokk dañoo dikkaat ak yéen ci tegtal bu am solo moom it boo xam ne gàtt na te mel na ne yomb naa def mu jëm ci ba tey gàllaaju kër xam nga kër moom loo ca def rek ci lu baax du doy waaw te mag ñi dañuy wax moom ñaan mi ngi mel ne rek am njàpp foo toll danga koy war di ko yeesal ak a yeesalaat ñu baree bari nag dégg wuñ ko noonu dañuy jàpp ne defe naa rek baax na waaye ñaan moom ak gàllaaj comme sàkket lay mel rek saa yu nekk da nga war di ràbbaka defaraataka yu mel noonu ak di ko ñàkk mooy tax dara du am bunt ngir jaar fa ba mën a yàq kon tey tegtal biñ leen di jox incha allah lu yomb la te mel na ñu bare bare danañ ko mën a def te tamit lu baax a baax la ci wàllu gàllaaj ak yow mi sa jëmmi bopp da nga të ba noppi gàllaaj la ci kër gi dama xamatul ndax mas naa ko fee joxe am déet waaye da ngay wut téeméeru xabirat ak fukk ak benn 111 xabirat ngay wut bu ko defee nag si biir kër danga fay gas pax mu yam rek moo xam dana tollox sa xasab mooy conc rek gas lu tollox sa conc wala sax lu ko gën a néew bu ko defee nag danga ci sotti ndox ba mu fees boo ci sottee ndox ba mu fees nga tàng ak sa loxo ndeyjoor lu góox maanaam naan ci juróom-ñaari góox nga ciy naan ci ndoxam na ca suuf su ko defee nag nga soog ca tàbbal xobi raj yëpp ci biir nga bàyyi ko ba mu xaw a ñees tuuti rek su ko defee nga suul ko noonu bàyyi fan ko def nag nanga fa wut xàmmekaay ba nga xam ne duñ ko soliwaat waaw gàllaaj moom la ci gën mooy fan koy def nga waajal ko mag ñi daanañ ko def daanañ am ci digg kër gi foo xam ne ñaare yu mel noonu rek moo tax ñu ko fay def xam nañ ko wutal xàmmekaay gàllaaj moom sulli gënu ci ak lu mën a doon rek kon nag ci bàyyi sa xel bu baax lii boo ko defee yow ci sa jëmmi bopp da nga të ba liggéey du la yomb jàpp beneen bi it kër gi danga ko aar ci yu bare ci ay yàqu-yàqu ak yu bare gàllaaj gu am solo la kon mbokk mi moom lañ leen indiloon tey yi doon leen ko ziara ci àjjuma ji ñu lay fàttali nag nga liy dundal chaîne bi moom mooy abonnement yi ak di tasaare vidéo yi ñu la ci bàyyi loo xel bu baax a baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa